mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziara ANACIM moo leen indi la seen xibaar météo mbokk mi ci bisu tey ji jot nañoo nemmeeku ni asamaan si dafa niisoon waaye tamit mën nañu jàpp ni incha allah ci guddi tey ji jàpp ëllëg niir yu takku yooyu noonu dinañu wéy di ko nemmeeku ci réew mi rawatina nag ci gox yi féetee ca boori sow ak i bët gànnaar te du ñàkk sax ci yenn ci gox yooyu noonu ñu mën faa nemmeeku ay wis-wisal donte ay yaakaar yu néew leen ci am waaye mën ngeen jàpp ni dèjà ci guddi tey ji jàpp ëllëg dinañu wéy di nemmeeku peex gi nga xam ni moo fi newoon te mën naa sax yokk ci gox yi féetee ci digg réew mi bët gànnaar ak i bët saalum bu ñu woyax animation satellite bi mbokk yi di ngeen gis ni incha allah ci guddi gi waaye tamit ca ëllëg niir yu takku la ñu nar a nemmeeku ci réew mi asamaan si dina muuru ci daanaka réew mi yëpp niir yi sax dinañu ëppee ci boori bët gànnaar jàpp soow ak ngelaw goo xam ni incha allah dina ëpp réew mi nar a jugee bët gànnaar jàpp penk te ca noonu looloo fi nar a desandi incha allah ba ëllëg boo leen xoolee nag prévision guddi tey ji dinañu gis ni température yi wàcc nañu bu baax a baax a baax ndax ci digg réew mi température yi dinañu wàcc ba tolloog 20 degré ak benn loolee lañu yaakaar am incha allah ca Thiès ak Mbour waaye fekkaat ko ca boori Diourbel Linguère ak i Kaffrine bu ñu xoolee sax ba ci bët saalumu réew mi dinañu nemmeeku 20 degré ak benn comme température minimale ca Ziguinchor 20 degré ñu nar kaa nemmeeku comme minimale ci diggante Sédhiou ak i Kolda waaye température yi sax dinañu romb loolu gën a wàcc ba àgg ci 10 degré ak juróom-ñeent ca Kaolack waaye Fatick moo nar a jël raw gàddu gi ak 10 degré ak juróom-ñaar yi ñu yaakaar am foofu ci guddib tey ji jàpp ëllëg ca penk nag dinañu gis ni température yi ba léegi dinañu weesu 20 degré dinañu àgg sax ba ci 20 degré ak ñeent fële ca Tambacounda loolu mooy température bi gën a kawe biñ nar a am ci guddib tey ji ca Ndakaaru nag moom 20 degré ak ñett moo nar a nekk minimal bi waaye tamit mën ngeen jàpp ba léegi ni ngelaw gi nga xam ni dina fi desandi di xaw a ëpp tuuti gox googu dina war a ñu nar faa nemmeeku ab péex te ca noonu sax incha allah diggante Ndakaaru Mbour Thiès Louga mën naa àgg sax ba Saint-Louis foofee ñu ngi fay yaakaar ay niir yu takku niir yooyu nag dinañu mën a jur wala boog mën nañu jur incha allah ci guddib tey ji jàpp ëllëg ay taw donte sax ay wis-wisal la ci guddib tey ji jàpp ëllëg te ca noonu sax dinañu war a mën a walyaan ba laa daanaka goxi Podor Linguère Diourbel ñëwaat sax ba boori Fatick di leen xamal nag ni ay yaakaar yu néew la te bu ñu xoolee nag incha allah niiru takku yooyu noonu dinañ fi desandi ba ëllëg nag incha allah dinañu nemmeeku ba léegi tàngoor goo xam ni mën nañ ko wéy di ko nemmeeku ca boori penk réew mi diggante Bakel Tambacounda ak i Kédougou ak ay température yoo xam ni dinañu yéeg ba toll ci 20 degré ak juróom bu ñu xoolee lii des ci réew mi température yi duñu weesu 20 degré ak ñett moom lañ yaakaaram incha allah fële ca Kolda ak i Kaffrine bu ñu ñëwee ci digg réew mi nag ay température 20 degré ak ñaar jàpp 20 degré ak benn dinañ ko fa nemmeeku plus ñuy dem ci soo nag dinañu gis ni température 20 degré moo nar a doon maximalu Mbour ak i Thiès ca Ndakaaru ak Podor jàpp ba Saint-Louis température yi duñu àgg sax ca 20 degré ndax ñu ngi fay yaakaar ay température 20 degré ak juróom-ñeent jàpp 20 degré ak juróom-ñeent loolu nag li koy waral mooy asamaan soo xam ni dafa nar a bëri niir incha allah ci ëllëg niir yoo xam ni dinañu xaw a takku tuuti nar a waral nag incha allah tàngoor goo xam ni nar a waral tàngoor gi wàññeeku bu baax a baax a baax ci digg réew mi waaye tamit ci sow ak i bët gànnaar comme ni ngeen koy gisee ci naatal gi waaye fële ca penk foofee nga xam ni température yi ñi ngi wéy di fa kawe ba léegi niir yi dinañ fa desee tàkku tuuti waaye nag jàppaleen ni tamit du ñàkk ñu mën a wéy ay di nemmeeku niir yoo xam ni dinañu tàkku ci lii des ci réew mi mbokk yi di leen fàttali ni incha allah guddib tey ji jàpp ëllëg am nañ ay yaakaar yu néew ni war nañoo mën a nemmeeku ay wis-wisal ci gox yi féetee ca soowu réew mi ca Ndakaaru Mbour Thiès ak i bët gànnaar diggante Louga Saint-Louis ba sax Podor donte ay yaakaar yu néew la ak asamaan soo xam ne dina wéy di bëri niir incha allah ci guddib tey ji waaye tamit ca ëllëg température yoo xam ne dinañu wàññeeku bu baax di waral sax ñu nar a nemmeeku féex ci guddib tey ji jëm ëllëg ànd ak tamit ëllëg incha allah température yoo xam ni ba léegi dinañu dese kawe ci digg réew mi bët gànnaar ak i tamit soow lii nag moo neew seen xibaar météo mbokk yi dañ leen di ñaan ngeen di woy di topp ANACIM ci xarale yi ngeen di gis nii di leen ñaanal jàmm nag wasalaam